fekkee ni danga gaaw a tiit bul seetaan vidéo bi. salaam gars yi ñoo ngi ci dernière partie histoire Abdou bu fekkee ni seetaanoo leen 3 premières parties wala ngeen xaw a fàtte maa ngi leen di ñaan ngeen delluwaat seetaanaat vidéo yi ngir gën a comprendre histoire bi. ñetti weer jàll nañ depuis que Abdou bi mu naroon a ñàkk bakkanam ca Casamance bu ñu fàttalikoo dafa demoon ca Casamance ngir tàggalikoo affaire bi koy toog depuis guddi boobu noonu. wante ba léegi nii moo ngi gis jinne bi bu fekkee ni fàtte woo leen bi mu demoon ca Casamance daa amoon kenn ci ay mbokkam ku ñu woowee Mbaye moo ko bëggoon a sacrifier. wante nag Abdou mujjoon na mucc ci ay pexe Mbaye wante Mbaye balaa moo dee waxoon na Abdou que papam moo ko sacrifier maanaam ci gàttal que li ko dal nii yëpp mooy jinne bi koy toog papam moo ko teg ngir alal wala xaalis. wante nag Mbaye nangu loon wax lépp Abdou da ko newoon ni bu fekkente ni bëgg na xam kan mooy baayam na dem ca Guinée Bissau benn dëkk bu ñu woowee Sowa. ci la ne Abdou bu fa demee dina am ay leeral ci laaj yu muy laaj yëpp. te comme ni ma leen ko waxee def na ñetti weer depuis que Abdou bi mu jógee Casamance léegi nag ñëwaat na Dakar wante léegi affaire yi da ko gën a sonal ndaxte fi mu tourné day gis ko jigéen ki. affaire bi sonal na ko tellement que ba léegi pour mu nelaw problème la. ci la décidé waxtaan si ak yaayam bi mu woowee yaayam expliqué ko lu jot a xew Casamance yëpp bu mu expliqué lépp yaay ji ba pare ci la ko tondee doom li la dal nii du lu ma jaaxal ndaxte yow ak sa baay daa yàgg am lu leen wër wante sa papa nag daa yàgg lëndëm kaa ma expliqué la ay affaire yoo xamante ni xamoo ko woon. Abdou bu mu déggee wax jooju mu jaaxle lool ndaxte comme yaay ji ni mu ko waxee affaire bi nduroowul sax du yëngal meer bi noonu nag Abdou ci la déglee meer bi mu continué di wax yaay ji ci la ko ne yaa ngi gis garabu guy bu nekk si ëtt bi du ne ko waaw mu ne du xam nga ni guy pour mu màgg dina def ay ati at. ci la ko Abdou tondee loolu moom ñëpp a ko xam garabu guy ngir mu màgg dina def ay ati at. mère bi continué ne ko bu ma la newoon ni garab bi lu mu màgg matul at di ma gëm. Abdou nag toog fixé yaay mu tond ko mu ne ak lu ma jot a dund yëpp heure yi mën naa gëm lépp te gëm naa ni lii moo gën a ndaw ci lu ma jot a gis ba siy jaar. yaay ji nag continué ne ko garab bi jour bi nga juddoo la ko sa papa saxal mu ko doon saxalee dama ñëw laaj ko man yow li ngay saxal ne garabu lan la mu ne ma garabu guy la. ci laa ko neyoo woon est-ce que xam nga ni garabu guy baaxul ci kër. sa papa nag ci la jógee mer ni ma yaa ngi gis loo mënti seen wala loo mënti gis ci garab bi bul musa wax noppi boo ko deful dina metti ci sa doom ci yow ak ci man mi. sa papa nag comme ni mu ko waxee dafa yàgg doon nit ku lëndëm ndaxte depuis jamono bu ñu xamante dafa yàgg yëngu ci wàllum njabar. xam naa ne xamoo woon que sa papa dafa doon yëngu ci loolu noonu ndaxte bi nga amee ñaari at ci la ñëwee ci man mu ne ma dafa bëggoon bàyyi lépp lu jëm ci njabar ndaxte bëgguloon boo màggee ba xoolee ko bët boobu noonu. Abdou bu mu déggee loolu ci gémmiñu yaayam mënatul wax moo ngi fixé mère bi ndaxte bu ñu fàttalikoo bu mu demoon ci Casamance Mbaye da ko newoon ni papam moo ko jàngal njabar. temps yooyu nag Abdou gëmuloon loolu ndaxte mosuloon xamee papam wàllum njabar. léegi nag mère bi lu mu wax ni loolooy Mbaye lu mu wax yëpp dëgg la te en plus Mbaye da ko newoon ni que ni
lu ko dal nii yëpp papa moo ko teg maanaam ci gàttal Maja da ko newoon ni papam da ko sacrifié balaa Abdou di judd. Abdou nag bi mu déggee yaay mooy commencé gëm histoire boobu noonu ndaxte temps yooyu noonu comme ni ma leen ko waxee mosuloon xam ni que papam daa doon yëngu si loolu noonu nag ci la yaay Abdou kon ne di wax mu ne ko comme ni ma la ko waxee bés bi nga juddoo la sa papa andi garab bi ngir saxal ko bi mu ko saxalee ak bi nga commencé mën dox garab bi moo ngi toll comme ni mu toll tey nii loolu nag yàgg ma jaaxal wante boo fàttaliku comme ni ma la ko waxee woon sa papa daf ma newoon ni bu ma mënti gis ci garab bi bu ma ko wax ndaxte su ma ci waxoon dafa naroon am lu ñu naroon a dal man yow ak sa papa looloo tax ma def ni comme si gisuma dara wante nag histoire boobu bëggoon naa nga xam ko ndaxte garab bi dafa mel ni yéen ñaar daa am lu leen boole. ci la Abdou tonte yaay ji loolu moom mënul ñàkk ndaxte li mu fi jot a wax yëpp day firnde ni que sama papa dafa saxal garab bi ngir man wante lan moo jar a laaj pour lan mu saxal garab bi. ci la ko yaay ji tondee ne ko bu fekkente ni bëgg nga xam dëgg bi yëpp bëgg nga xam lu làkku ci sa papa yëpp dama lay xelal ni nga dem ci Guinée Bissau comme Maja ni mu la ko waxee foofu nag gëm naa ni laaj yi ngay laaj yëpp di nga am seen tool. yaay ji bu mu waxee loolu ba pare la jóg jubal ci bunt bi ngir génn bu mu eggee ci bunt bi la tourné boobu jàkkaarloo ab mu ne ko waxtaan ak sa njëgënaay. bunt bi lu mu tëjoo rek la Abdou séenee ko jigéen gi taxaw ci côté mur Abdou nag heure yi ragalatul ci la ne ko jigéen gi ñëwati nga loo bëggati. Abdou bi nga ko laajee loolu ku jigéen gi tontu ko sax waaye moo ngi jege si te avancé muy gën a jege Abdou ba si yàgg rek ku jigéen gi taxaw juste si tànku Abdou yi mu tiim ko ci kaw loolu mu ne ko suba day dem ci Guinée Bissau wala nag yaa ngi fàttaliku sëriñ bi ci Casamance lu ko daloon looloo nar a def sa yaay. jinne bi bu mu waxee loolu rek ci la seeyee bàyyi Abdou ci biir néeg moom kese ci kaalaawa yooyu nag xam na ni yaayam dafa nar a dee bu demul ca Guinée Bissau léegi nag xel ñaar amatul suba xam na ni dafa war a dem noonu nag ci la Abdou tëddee nelaw bàyyi booru 6 heures du matin mu yeewu defar saaga mu ndaw génn kër gi jotul sax tàggoog yaayam wante nag bu mu tëjee bunt bi seen na yaay ji taxaw di ko xool seen yaay ji dafa gën a dalal xelam noonu nag mu tourné jubal ca garage bu mu eggee ci garage bi daa am li ko jaaxal dafa yegg si rek benn waay woo ko ne ko Guinée Bissau nga jëm mu ne waaw mu ne du yow yaay Abdou mu ne ko waaw mu ne sa place jëlal nañu bi nag affaire bi jaaxal na ko lool wante gis na lu gën a doy waar li looloo tax dafa yéeg rek noonu waaye booru 7 heures 8 heures ci la oto bi départ Abdou nag jubali nag ci dessin lan lay fekk Guinée Bissau lan la fa war a gis loolu yëpp nekk ci bopp Abdou waaye lu gën a am solo kan moo nekkoon papam dëggantaan li mu doon def. quelques bés après fekkente ni Abdou egg na ci Guinée Bissau
ci ndimbalu yàlla yoon bi dara xewu ci wante bu mu eggee boo leen fàttali ko dafa waroon dem ci benn dëkk bu ñu woowee Sowa comme ci garage bi ngir mu ñëw Guinée Bissau fii tamit am na benn waay bi ko doon xaar ngir yóbbu ko ca Sowa bu waa ji jege si nee ko yow yaa Abdou nag ne ko waaw mu ne yéegal ñu dem Abdou nag comme ni ma leen ko waxee woon heure yi amatul lu muy ñàkk ndaxte pare na pour lépp ngir xam dëgg bi Abdou nag yéeg ci oto koo xamante ni mosu ko gis noonu nag oto bi départ oto bi daw bay xaaju guddi daanaka bu ñu déparé ay suba teel la léegi nag Abdou commencé na tiit mu ngi wax chauffeur fu ñu jëm naa ego guju waa ji nag tontu ko Abdou heure yi mu ngi xool ci côté mais gisul lu dul àll heure yi mooy xalaat tëb pour daw ci la waa ji tourné nee ko boo tëbee nii fii nii am na lépp boo deewee ci àll bi nag man du wala jël Abdou nag jaaxle lool waa ji nan la mën a xamee lu muy xalaat ci xelam ci la Abdou décidé toog ba ñu egg noonu nag oto bi kon ne di daw bay buur xaaju guddi heure yooyu noonu ay 3 heures wala 2 heures du matin ñoo waroon a jot oto bi bu mu kon ne daw heure yooyu noonu ba ci kanam ci la Abdou séenee leeraay ci kanam loolu nag mu jàpp ni heure yi war nañu jege si wante bu ñu jegee lu mu gis jaaxal ko lool ay nit yu bari yor ay torche taxaw di leen xaar mais torche yi du n'importe quelle torche ndaxte ay xal la mooy maanaam ay bant ñu taal leen Abdou nag affaire gën ko jaaxal xamul heure yi fu mu ñëw nii bu mu wàccee génn mooy waa ji ko doon dawal dem commencé dox ba ci kanam benn meer sëgg rek sukk mel ni ku koy nuyu ci la meer bi tegee boppam ci boppu waa ji Abdou nag di leen fixe jaaxle lool wante ñëpp ñu fa taxawoon ak meer bi commencé di ko xool ci la meer bi ne Abdou kaay loolu nag jaaxal loolu Abdou meer bi lan la mën a xamee turam wante loolu yëpp terewul ni Abdou mu commencé avancer ci meer bi ngir nuyu bu mu doxee ba egg ci kanam meer bi ci la ko femme bi waxee Abdou yow lañ doon xaar xam naa ne heure sonn nga kaay lekk après nga tëdd ba suba bi ko meer bi waxee lool Abdou nag ay laaj yu bari ñoo ngi daw ci bopp bi meer bi fan la ko war a xamee moom tamit lu tax mu am sentiment bu mel ni dafa mës a gis meer bi loolu yëpp dajaloo ci bopp Abdou wante fu mu toll nii dafa sonn te en plus gën na lekk ci la toppee meer bi ñu dox lu yàgg waa village bi yëpp di leen topp Abdou nag bi mu toppee meer bi ba ñu jéggi presque village bi yëpp ci lañ egg ci benn buntu kër wante bu ñu eggee Abdou gis benn affaire bu doy waar kër gi mu jaaxaar lool ak seen kër bu nekk ca Dakar ñoo ndiroo teg te lu ci gën a dee moo ngi seen garabu guy gi ci biir Abdou bi mu gisee loolu mu jaaxle lool ci la tourné xool meer bi seen bëti daje meer bi ree ne ko dugal Abdou nag meer bi mu ko waxee loolu mu taxaw lu yàgg xool meer bi wante meer bi ñu mu àndal
xaw a tiital Abdou. ci la décidé dugg. bu mu àggee ci buntu kër gi mu dugg ci la gisee ni ëtt bi ak seen ëtt ñoo ndiroo teg ci la Abdou nag continuer di dugg. bi mu duggee ba àgg ci véranda bi foofu tamit lépp ndiroo. waa dëkk bi nag ñoom ñëpp topp Abdou ci la décidé dem ci néegam wante bu mu jàddee gisul néeg bi ci la tourné xool mère bi ba tey rek ree. Abdou jaaxle lool nan la kër gi mën a niroog seen kër te néegam bokku ci. loolu nag jaaxal loolu Abdou ci la tourné xoolaat mère bi nag ba tey di continuer di ree. mère bi nag ci la tourné ne waa dëkk bi mën ngeen ñibbi. automatiquement ñoom ñëpp commencé génn ci kër gi. waa dëkk bi yëpp bi ñu génnee ci kër gi ci la mère bi tourné waat ci Abdou mu ne ko laaj yi nga ñëwoon jëli yëpp daa ñu dugg ci salle bi ma jox la ko. du nag continuer di fixer mère bi avancé na ci la ne Abdou yoonu salle bi nag yaa ma ko gën a xam duma la ko wax. ci la mère yéegee ci escalier yi dem. Abdou nag taxaw ba ci kanam jël yoonu escalier jubale ci salle bi. bu mu duggee ci salle bi fekk mère bi toog. mère bi xaaru sabu Abdou toog ci la ko laajee pour yow Abdou ci dëkk bi ñaata nit ñoo ci ne. Abdou nag moo ngi fixé mère bi ndaxte comprendre question bi. ci la mère bi bamtuwaat laaj bi mu ne ko Abdou pour yow ñaata nit ñoo nekk ci biir dëkk bi. Abdou nag bii ba ci la tondee mère bi man daal xaw ma wante lu ma jot a gis bari nañ te war na am ñoo xamante ne ñoo ngi ci seen kër. mère bi nag ci la fixé waat Abdou ree mu ne ko yaa ngi ci dëkk bi à part man ak yow amatul beneen nit. ci la ko Abdou tondee loolu moom nu mu mën nekke. mère bi nag xool Abdou mu ne ko toogal ndaxte pour nga xam lii yëpp il faut nga xam man maay kan li la fi andi kan mooy sa baay ndaxte lii yëpp am na lien ak sa baay. Abdou nag ci la toogee ndaxte dafa bëggoon xam ne waa dëkk bi ñu ngi nekkul ay nit nan la mën a amee lien ak baayam. bi mu toogee mère bi jóg dugg ci benn néeg bu féeteeg saal ci la génne benn leket bi nag nduróog bu fekkee yéen a ngi fàttaliku mooy maja ak sëriñ boobu leket bu am ndox bu ñu génne woon. Abdou nag fixé leket bi ci la mère bi ne Abdou xam naa ni xàmmee nga leket bi xam naa ni mus nga ko gis wante dama bëggoon nga xam ni lépp ci leket bi la jóge sa histoire papa lépp ci leket bi la commencé. ci gàttal bàyyi ma wax la sa histoire papa sama histoire ak histoire leket bi. Abdou nag bi mu tegee loolu gën a defarwaat toog
ci la mère bi commencé nettali mu ne ko leket bi ngay gis nii maa ngi koy dondee ci sama papa dondee ko ci papam tamit dondee ko ci papam kon ci gàttal loolu lay won ni leket bi héritage familial mais xam naa ni Abdou yaa ngi laaj leket bi ban histoire la mën a am ak sa papa wante déglul bu baax dama bëgg nga xam ni man ak sa papa dañoo doon sëy maanaam man maay jabar bu njëkk sa papa affaire bi da ko jëlee kaw mu ngi xool mère bi kon ne wax ni ko ne dama la wax lii yëpp ngir nga xam man maay kan ak nan laa la xamee wante balaa may xóotal histoire man ak sa papa il faut nga xam leket bi fan la jóge ci la mère bi commencé wax mu ne ko yaa ngi gis leket bi comme ni ma la ko waxee sama maamaati maam ci moom la jóge wante sama maam boobu il faut nga xam leket bi nan la ko amee ndaxte leket bi nga gis ni du alalu nit alalu jinne la sama maam boobu noonu moo tudd Souleymane moom nag bi mu juddoo yaayam dee bi mu amee fukki at ñi mu bokkaloon ñoom ñëpp a gaañ ci la waa dëkk bi commencé di ko tam dëm benn jour nag mu daw dugg ci àll bi ndaxte gars yi dañ ko doon sonal bi mu demee ci àll bi mu daje kenn ku jigéen moom nag musu loon gis ku jigéen gi ci àdduna ku jigéen gi dafa yenoon benn affaire ci la ko ne sama doom doo ma jàppale nga teel ma li ma yenn ni ndaxte fu ma jóge dafa sori te instant yi dama sonn boobu nag sama maam fekkente nit bu baax la woon ci la jógee nee ko te ko suuf ma téew wante ku jigéen gi lu mu téye moo ngi mel ni comme benn genre daal bu mu ko tegee suuf affaire bu mu dalee bu seer bi jóg mu wane ne lii lu diis waaye nag sama maam li ko jaaxal bi mu yëkkati affaire comme si éponge la yëkkati mu jël ko yenn ko mu topp ko jigéen gi ñuy dox ba ñu egg ci benn garab ci la ko jigéen gi ne jërëjëf Souleymane sama maam nag affaire bi jaaxal ko lool ndaxte ci yoon bi yëpp mësuloon wax ku jigéen gi ni mu tudd ci la ko sama maam ne yow de ci yoon bi yëpp mësuma la wax suma tur kon noo ko xamee ku jigéen gi tontu ko Souleymane xamal ni rek sa xarit la à part loolu bu laajati leneen ci ndal bi sama maam yenn woon ku jigéen gi sëgg génne ci benn leket bi mu génnee leket bi mu teg ko ci suuf mu ne ko yaa ngi gis leket bi chaque timis ñëwal fii nii ci côté garab bi nga ko si sa soxla yëpp bu suba li nga ñaan yëpp di nga gis mu nekk dëgg wante nag yaa ngi gis leket nu mu tegoon ne ci caatu garab bi bu ko fi mës a jëlee boo ko defee nag leneen dina la si fekk noonu nag sama maam ba tey moo ngi toog waxul dara ci la ko jigéen gi nekk du waa dëkk bi ñoom ñëpp dañ la bañ
xamal ni boo defee li ñu bëgg ñoom dinañ la toog ci la ko jigéen gi xelale demal nga jib bu timisee nga ñëwaat wax say sox chaque jour mun nga ñëw wante nag comme ni ma la ko waxee benn affaire nga warut a def mooy jëlee leket bi fi mu teg noonu nag bu jigéen gi nekk teelul ñibbi nga def li ma la wax sama maam nag mu ñibbi dëkk bi bu mu àggee ci la leen waxee na ko ñëpp wax seen soxla ngir mu fajal leen ko noonu nag comme ni nga ko war a xamee sama maam commencé di jàppale waa dëkk bi lu ko waa dëkk bi wax mu dem wax ko ci leket bi mu def loolu ba mu teg 2 fukki waa dëkk bi nag jàppee ko comme sëriñ bu gën a mag noonu nag comme ni nga ko war a xamee tamit waa dëkk bi bëgg nañ ko léegi te loolu rek la bëggoon ba mu def benn instant sama maam li muy demee ci garab chaque timis arrangé tu ci la décidé jëlee leket bi fi mu newoon ngir aaki moom bi mu defee loolu ay jours après ku jigéen ki commencé di ko feeñ ci la ko newoon naa la bu jëlee leket bi fi mu newoon te newoon naa la tamit boo ko defee dina am li la dal sama maam nag bi mu déggee loolu taxul ni mu nangu delloo leket bi wante ku jigéen gi comme ni mu ko waxee lu bari commencé di ko dal ndaxte jabaram mujjee na dee doomam bu góor faatu noonu nag lu bari di ko commencé dal te en plus ci la commencé gis ni ngir léegi mu jëriñoo leket bi il faut mu tuur deret te deretu nit la war a doon noonu nag taxul sama maam continuer Abdou nag comme ni ma la ko waxee woon sama maam bi mu gaañoo leket bi doomam moo ko doon doom bu mu gaañoo keneen na ko doon noonu ba mu egg si sama pap bu mu àggee si sama pap moom nag man kese maa nekkoon doom te ku jigéen laa woon te leket bi ku jigéen mosu ko téye noonu nag sama pap bëgguloon ni bu gaañoo ma téye ko ci la nag jamono jooju la benn waay ku jóge Sénégal dafay ñëwoon fii ci Guinée Bissau ngir jàng njabar wante waa ji bi mu ñëwee sama papa jël ko ngir jàngal ko wante nag sama papa dafa yàggoon ne kii nii moo ko ëpp xam-xam ci wàllu njabar waa ji ma lay wax ni nag ab sa papa la woon bi mu ñëwee fii comme ni ma la ko waxee sama papa dafa ne kii moo ko raw ci xam-xam jabar loolu nag jaaxal loolu sama papa wante terewul ñu xaritoo lool ba sa papa nekk fi ay ati at ba mu mel ni ci dëkk bi la màggee noonu nag benn jour la sama papa wóolu ko ba mu nekk kaay ma la sama doom bu jigéen noonu nag ci la ma takkee ñu dund ayat ci la sama papa woo sa papa mu expliqué ñu histoire leket bi yëpp man nag xamoon naa ko bu yàgg te sa papa tamit nduroowal ku ko yëpp noonu nag ci la mu ne bu gaañoo dafa bëgg sa papa mu téye leket bi ñun nag ñu ne waaw
quelques jours après sama papa gaañu sa papa doon leket bi sama papa bu mu gaañoo ak sa papa bi mu doon leket déglul bu baax Abdou li ma lay wax ndaxte matul semaine sa papa kenn mënu ko teg bët ci dëkk leket di daw na ba ànd ak leket yi sa papa li mu doon xaar yëpp leket moo ko fi andi woon looloo tax ni bi mu ñëwee woon sama papa lu mu ko xoolee gis ni kii moo ko ëpp xam-xam ci njaboot wante nag déglu moom bu baax Abdou tamit ndaxte sa papa bi mu yóbbee leket bi alalu dëkk bi la leket bi war loon génn ci dëkk bi ci la nag xale yu bari commencé gaañu waa dëkk bi commencé daw ndaxte comme ni ma la ko waxee woon leket bi alalu jinne la te ñoom dañoo bëggoon jëlaat li ñu moom looloo tax dëkk bi lu nekk xewoon na fi ba waa dëkk bi yëpp a daw heure yi ñoom rek a fi ne looloo tax ma ne la ci dëkk bi à part man ak yow amul beneen nit ndaxte waa village bi yëpp a daw ñi fi ne yëpp ay jinne lañ te leket bi ngay gis nii tegu sa kanam du leket dëgg bi leket dëgg bi yow mi Abdou yow yaa ko yor te yow kese yaa ko mën a andi Abdou ta du mu déggee loolu wala meer fi moom xamul leket bi fu mu nekk ci la ne est-ce que juuma ndaxte man lii yëpp maa ngi koy soog a dégg la nag leket bi yàgg naa ko gis wante mosuma ko yor ci la ko meeru tonde yow li tax maja ne sa papa dara sacrifice kaa ma expliqué la pour la sa papa bu mu jëlee leket bi ba daw dafa dem ca Casamance bi mu ko demee comme ni ma la ko waxee woon ngir utiliser leket bi il faut nga tuur deret bu bëri sa papa tamit comme ni ma la ko waxee woon dafa am xam-xam bu jéggi dayoo ci njabar noonu nag bu mu eggee ca Casamance ba tey nii xaw ma ni mu ko defee waaye lu ma leer mooy dafa laaj pouvoir leket bi yëpp ngir doomam bu jëkke judd maanaam yow kon Madior lu mu waxoon dëgg la sa papa dala tay la maanaam dala sacrifier noonu nag xaw ma tamit nu mu ko defee ba léegi ni yaa ngi dund te ci yoon waroon nga dee bu yàgg lu jëm ci mbir boobu nag loolu xamatuma ci dara waaye ku jigéen ki lay topp maanaam yaayu jinne yi bu fekkee ni dégg nga bu baax histoire bu ma la wax moom mooy ku jox sama maam leket bi loolu nag suba su soobee yàlla ñu ànd fenn pour ngeen waxtaan te foofu noonu nag nga mën a fajoo boo fa wérul dootoo wérati ci la meru jóge génn bàyyi Abdou ci biir sànn tëdd nelaw du nag moo ngi tëdd di xaar suba wante lu mu jot a dégg yëpp si papam léegi nag xamatul lu mu si war a xalaat papam ku baax la woon wala ku bon Abdou nag noonu la ko ne xalaat ba jaaraale fa nelaw bi mu nelawee bàyyi fajar ci la dégg ñoo ngi fëgg bunt bi moom nag jàpp na ni mère bàyyi fëgg ci la jógee solo génn pour taw mère waaye ba mu tëjee buntu saal mu jaaxaloon waa dëkk bi yëpp presque taxaw di ko xool
Abdou nag moment yooyu mu ngi xalaataat waxu meer ndaxte da ko newoon ni ci dëkk bi ñoom ñaar rek ay nit ñi ci des yëpp ay jinne lañ. Abdou nag taxaw fixé leen waaye bu mu xoolee seen kanam jot la seetlu ni ñii duñu ay nit. noonu nag waa dëkk bi yëpp commencé génn kër gi di dox. Abdou jaaxle lool waaye mu jël saagam bu ndaw commencé di leen topp. bi mu génnee waa dëkk bi yëpp jubal ci àll bi commencé di dugg. Abdou nag topp leen ba dugg ci àll bi mais ñoom ñëpp a ngi dox mu leen di topp ñuy dox mu topp leen ba ci kanam rek ñoom ñëpp taxaw wër benn garab. Abdou nag ci la taxawee ndaxte daa seen ku jigéen ki koy topp maanaam ku jigéen ki ñu woowee yaay jinne yi. ci la ku jigéen ki woowee tàllal loxo bi comme si da ko wax mu toog. bi mu toogee ku jigéen ñi tamit toog waa dëkk bi yëpp wër leen. ku jigéen ñi commencé wax mu ne ko Abdou wax di ñu ko guddal mooy Fatou comme ni mu la ko waxee dem mooy mère bi nga waxtaanal sa papa mu dawee leket bi dem ca Casamance dafa ñaan pouvoir bi yëpp contre bakkanu doom bu njëkk a judd doon nag danga waroon a dee boo amee fukki at ak ñett waaye sa papa cofeel bu mu amoon ci yow ci la ne naa jël bakkanu jox la pouvoir bu mu jëloon yëpp def ko si yow sa papa nag dafa dee it soban loolu nag leket bi bu pouvoiram ñëwaat yow yaa ko war a delloo. ci la ko Abdou tonte kon sama papa dafa ma mujjoon bëgg bi ma juddoo looloo tax mu dee. dafa ma bëggoon a sauver dafa bëggoon dindi lu ma teg. ku jigéen ki nag taxaw fixé am waxatu ci la ko Abdou ne léegi nag lu ma delloo leen pouvoir bi ma pare si yéen nan laa war def. ci la ko jigéen ki joxoñee benn leket. Abdou nag bi mu doon ñëw gis loon benn leket waaye léegi ni am na leket bu nekk seen kanam. ci la Abdou jugee jubal ci leket yëkkati ko fekk si ndox. affaire bi nag fàttali ko Maja ak Serigne ñoom tamit seen leket daa amoon ndox bu mel. ci la Abdou yëkkatee boppam laaj ko jigéen bu ma naanee lan moo ma jot lan moo ma si fekk. ci la ko jigéen gi xoolee seen bëti taj mu ne ko xaw ma nag boo ko naanee di lay dal waaye boo ko naanul nit yi bëri dinañ ko na dee te sa yaay te si rëcc te mun naa la waataan bi boo ko naanee dootoo ma gisati li nga bëggoon dina am mooy weer mu gën nga naan bi delloo ñu suñu alal yu pare si. Abdou nag bi mu déggee loolu xam nañ dafa war naan ndox ndaxte bu ko deful yaayam dafa nar a dee. noonu nag mu yëkkati leket bi commencé naan waaye Abdou nag ci lu mu jot a wax nee na bu mu naanee affaire bi dafa daanu xam ci saasi. bi mu yeewoo mu gis benn docteur mu laaj ko fi ma ne waa ji ne ko yaa ngi hôpital
mu ne ko ci fan mu ne Dakar da nga jóge def accident. Abdou affaire bi jaaxal ko lool ban accident la def mu jug xool gis ñu bandi tàng mu ne docteur defuma accident de daa am fi ma newoon. docteur bi nag déglu ko Abdou wax histoire am yëpp ci la docteur bi génnee dem woo beneen médecin ñu commencé waxtaan. Abdou nag xamul docteur la ñuy wax ba si yàgg rek mu gis yaayam yaay ji bu mu duggee mu wax ko lépp. yaay ji nee na doom gëm naa waaye docteur bu ñu paree ci lay ñëw ñu ne dafa mel ni kii choc bi daa metti daa mel daa commencé perdre xelam. du nag commencé jug di yu waaye gars yi période noonu nag toog ay fani fan génnul ci hôpital ba benn jour ku jigéen ki feeñu waat. Abdou nag commencé di yuux ci ku jigéen ki mu naan yow loo ma def nan laa mën a jóge Guinée Bissau yeewu Dakar te en plus ñu ne dama accident lan nga ma def. Abdou nu muy yuuxee noonu dafa jàpp ree ku jigéen ki di ree ne ko Abdou li la dal di yëpp yow yaa ko tàmb boo fàttali ko cuuru taxi bi dama la newoon boo jëloon meer di nga am alal bu dul jeex ci kàllaama yooyu noonu dama la bëggoon wax boo jëloon meer bi bu léegi xale bu jigéen dama naroon wax dem nga pouvoir et jëriñoo ko waaye nag dama gis yow bonde doom ja baay ja sa papa boppam rek la mu sot bëgg te daf ma jaaxal ni sax du mu sacrifié wu ngir yow loolu nag dama bañoon yëpp pouvoir bu nekk ci yow looloo tax yëpp demee ni te maa ngi dem dama bëggoon xam dëgg léegi nag amatoo benn pouvoir. pour leeral leen ngeen gën a comprendre jinne bi nee na ci guddi boobu noonu mooy bu mu dajeek Abdou da ko doon test ngir mu xool pouvoir mu bàyyi ko si moom wala mu nangu te daa doon gën a xool te Abdou nduroowul ak baayam moom jinne bi ci lu mu jot a comprendre Abdou comme baayam looloo tax mu nangu pouvoir bi mu déggee ni dafa commencé yu loo mun defee nii benn guddi rek nga naan dama baax wala dama bon ci la commencé yu ci hôpital ba médecin yi ñëw piqûre mu tëdd nelaw quelques weer après Abdou ñoo ngi koy interné hôpital Fann ndaxte dafa mel ni dafa mujjee tàggali ko xelam. histoire Abdou bi nag nii la jeexee ndaxte ba instant bu ma leen di wax nii Abdou ba tey nii wérul. Abdou histoire bi tiis na loolu waaye am na jàngat yu bari yuñ si mën a jëlee bu njëkk mooy defal lu baax même ci waxu mënul ndaxte Abdou boo leen fàttaliku mooy guddi bu lépp commencé jinne bi meer la ñëwee Abdou bañ ko jàppal loolu nag mu firnde ne defal lu baax même boo ko mënul jéemal def lu baax. ñaareel bi mooy alalu jinne moom bor la rek boo ko jëlee di nga ko fay. ñetteel bi mooy njabar fi muy jeexee mësta neex boo ko gisul fii di nga ko gis feneen. léegi nag histoire Abdou bi jeex abonné leen ngeen like ndaxte yeneen histoire ñoo ngi ñëw.